aussi ñu ngi koy rafetlu toujours dans le souci d'accompagner les enfants de la commune et les acteurs qui gravitent autour de l'éducation des enfants de notre chère commune de la Médina. Donc chaque année, le maire de la commune de Médina, Cheikh Ahmadou Bamba Fall, instruit ses services ou bien accompagne ces genres d'initiatives au sein de la Médina pour booster l'éducation et le civisme. Donc cette année aussi, avec Pencum Médina, le maire de la Médina n'a pas dérogé à ces règles-là. Il a tenu à accompagner pratiquement toutes les structures qui gravitent durant les grandes vacances autour des enfants, parce que sachant que l'enfant est le devenir de demain. C'est la raison pour laquelle à chaque fois, lui, il se donne à fond à plus de 100% pour éventuellement s'investir et accompagner les jeunes pour que de telles activités puissent prospérer à la Médina. Parce que durant les grandes vacances, on note parfois des enfants qui s'égarent au niveau des plages ou autre chose. C'est la raison pour laquelle à chaque fois, donc s'il y a des associations et autres qui écrivent des correspondants au niveau de la mairie, le maire les reçoit et discute avec eux de comment on peut essayer de voir comment les accompagner pour de telles initiatives puissent prospérer au sein de la commune de Médina. waaw ñu ngi commencé le 10 de 10 ba léegi nii ñu ngi def dugg nañ ci deuxième semaine bi mu des ñu la dernière semaine xale yi ñu ngi ñëw ñu ngi participer à fond ñu ngi dem def nañ fi ay activités yu mag comme casino anniversaire def nañ carnaval boo xamante ni dañu wër mbeddu Médina yi parents yi génn apprécier loolu ñu ngi ci deuxième semaine bi daal fi mu nekk nii troisième semaine bi moo ñu dese tamit bëgg nañu tamit vraiment ñu ñëw appuyer ñu parce que activité bi dañ ko def pour doomu Médina yi on a pris les 300 meilleurs élèves de la Médina loolu foog naa ni doomu Médina bu nekk war na ci sensible ñëw appuyer xale yi parce que lu ci waay def rek sa doom nga ko defaral voilà doomu Médina yi nga xamante ne ni vraiment de renom lañ fii ci biir Médina nañu ñëw appuyer activité bi mu gën a jëm kanam. ñu ngi organiser ay olympiades c'est pour faire plaisir aux enfants d'abord parce que loo gis dans le cadre du sport dafa am njëriñ ci xale te dès le bas âge ngay commencer sport pour mën a màgg ak moom et comme vous voyez ici on a fait des jeux divers jeux on a presque 13 jeux et je peux les lister je peux même faire il y a baseball adapté il y a football comme vous le voyez ici ñu ngi jouer finale bi il y a ballon panier donc il y a totem indien il y a grenouille aveugle te jeu boo gis nag am na catégorie d'âge bu koy def si je dis grenouille aveugle c'est pour les tout petits de 6 ans 7 ans 8 ans donc après am na lambigolo am na au drapeau am na saut sur saut yooyu yëpp ay jeux yoo xam ne la day faciliter enfant bi muy mun di déplacer wu et les jeux comme je l'ai dit on l'a pas organisé pour que les enfants gagnent donc esprit fair play parce que c'est dans le cadre du sport je lance un appel aux gens qui sont là de la Médina pour violence bu ñuy def ci sport il faut que ñu koy éradiquer léegi nag la ñuy doog a dugal ci booy ci xel yi booy que avec ce n'est pas de jouer mais c'est de participer le fait de participer le fair play nga gagner da ngay tàccu ñu gagner la da ngay tàccu parce que là je dis sport il y a deux choses il y a trois c'est victoire match nul ou défaite mais nag ñun Sénégal bëgguñ défaite et là je dis que loolu lañ commencé inculquer booy mooy que on joue on gagne personne ne perd. initiative yi mel ni bu amee bi Médina commune bi da siy dugal loxoom la maire da siy dugal loxoom vous savez que ne maire dafa am nu muy doxee chaque année aussi dafay nekk ay activités yoo xamante ne peut-être que ni duñ ko inscrit dans le budget mais n'empêche que à chaque fois bu amee initiative mel ni maire Bamba Fall moo siy jiitu moo siy njëkk a dugal loxoom accompagner ñi nga xamante ne ñooy ces porteurs de projet là parce que boo xoolee xale yi bu ñu jàngee pendant 9 mois ñi nga xamante ne ñooy initiative dinañ sélectionner les meilleurs bu ñu ko defee puisque commune bi mooy tutelle ñu bind commune bi pour éventuellement ces genres d'activités parce que boo xoolee aujourd'hui ñi nga xamante ne mooy Pencum Médina def initiative bi le maire accompagné leen ko ba tey fii nga xamante ne fi lañ les terrain bi maire moo leen ko octroyé jox leen enveloppe financière accompagné leen seen projet bi yëpp parce que yaakaar na buñ commencé ba léegi maire mi ngi si dugal loxoom te bàyyiwu leen donc dafa nekk ay activités yu noble yoo xamante ne peut-être comme li nga wax maire bi ñi nga xamante ne ñoo ko porté ànd seeg ñoom te fu mu nekk nii aussi ouverture des classes mi ngi profilé wu à l'horizon maire bi mi ngi xalaat naka la mun a améliorer les conditions yi nga xamante ne tey école yi Médina yi bu ngi def ba ouverture yi dina nekk ay conditions optimales de travail xale yi ñëw jàng si dans de très bonnes conditions ñu ngi siy xalaat di si liggéey te incessamment incha allah dinañ gis xar kanam yu bëri dina changer si école yi parce que mairie bi ak le maire benn souci majeur la am mooy lu jëmale Médina kanam beneen souci bu mu am mooy xale yi
parce que xale mooy nu mu koy waxee à chaque fois xale mooy nekk mag suba te xale yi aujourd'hui bu ñu si investir kon nu mu koy def dinañ mën a préparer avenir bi dinañ mën a préparer ñoo xamante ne dañ xam léegu Médina lan la dinañ mën a téye symbole bi nga xamante ne tey jii ñun ñoom ñu ngi ko téye en tant que maire donc xale yi dinañ màggaale loolu mën a di jël Médina à chaque fois di ko porter au devant de la scène. Personne ne perd moo tax des fois dañuy def sax ay wëy yoo xam ne dégg nga ñu naan on joue on gagne on fait la fête on gagne on perd on fait la fête donc du coup en grosso modo c'est ça quoi léegi nag Olympiade yi fin bi dina am vainqueur. On a 8 délégations et pour te dire comment on a choisi les délégations. Voilà moom laa wax ni comment on a choisi les délégations. ñu ngi biir Médina. Olympiade waa Pencum Médina ñoo ko organisé. Pencum Médina bàyyiwul kenn. képp ku nekk Médina bokk nga ci affaire bi mais ce qu'on a constaté mooy équipe nawetaan yu nekk fii il y a 12 équipes. On avait besoin de 8 équipes. Il faut que tamit ñu expliquer nit ñi pour bañ nit ñi bañ a frustré wu. On a besoin de 8 équipes. Les 8 équipes dañoo def tirage. Les 8 équipes il y a Damels il y a Koussoum il y a Diapo il y a Dego il y a Guy Salane il y a si je me trompe pas parce que maintenant comme Pencum Médina voilà équipe yooyu yëpp mais il y a 4 équipes yu ñu génne si tirage bi ñu tiré rek ñooñu lañ jël léegi 4 yu des dañ leen teg fee donc si je prends exemple si Santhiaba gisuma ko fi parce que ba ñuy def tirage bokk ci Jekko bokk ci foog naa am na ñeneen de am na y a 4 yu fi bokkul boobu mooy 3 léegi des na kenn Ngaraaf voilà Ngaraaf 4 yooyu la donc tout le reste nag léegi gi nga xale yi léegi ku ci nekk am nga sa couleur waaye am na xale yi jógee yi nga xam ne au niveau de Santhiaba wala Sfax wala Ngaraaf est-ce que tamit du xaw a frustré non xale yi ñun si côté xale yi amuñ ci benn problème parce que on les a expliqué xam nga gars yi dañuy yaakaar ne xale xamul dara mais boo ko waxee mu xam c'est que ñun dañu bëri des sujets tabous mooy Sénégal dañ dul waxtaanee lu ñu war a wax ak xale yi. bi nag ñun choisiruñ ko thème bi c'est le ministère de la jeunesse moom mooy xool gis nga état Sénégal bu amee loo xam ne da ko jaaxal day jékki-jékki wax collectivité éducative yëpp mu invité leen ne thème bi laa bëgg ngeen liggéey si ñun directeurs yi ñu réunir xool naka lañ koy séddalee xool naka lañ koy defaree ba nga xam ne ni xale yi dinañ si mën a gis seen bopp voilà léegi dañu dafa année bi thème bu génn waaw thème bi mooy daal les collectivités éducatives et les nouvelles approches nouvelles approches kii du numérique maintenant ñu wax naan aussi protégeons les enfants contre les dangers du numérique waaw maanaam li nga xam ne nii dañ ko seetlu ci réseaux sociaux yi dafa am ñoo xam ne dañ si saaga ay di porter ay mauvaises images xamuñ ni ñu koy utiliser léegi ñu ne nag lii pour ñu faj ko il faut ñu liggéey ci xale yi gën a tuuti jëlee ko ci collectivité éducative yi léegi nag foofu lañ ko war a liggéeyee xool naka lañ ko war a liggéeyee ci xale yi ba ñu xam ne naka lañ ko war a utiliser parce que da ngay dem ci kër gis ñoo xam ne ni dañuy am jox sa doom portable ñuy yore ay smartphone da nga xam ne boo duggee kenn du la faale ku nekk ngi nekk si affaire de telle sorte que vie sociale bi léegi yàqu na ci famille bi ñu commencé di yàq ñu ne attention dañu war a taxaw xool lii naka lañ koy saafara am na côté positif mais am na li muy yàq bari na waaw mais loolu pour liggéey ko du métti. non méttiwul. méttiwul dans la mesure où gis nga collectivité éducative dafa nekk loo xam ne ni lu doy waar la parce que xale yi ay porteurs de voix lañ Médina dañ fi feelu sax am nañu sous-thème boo xam ne dañ ne pour un clic utile et responsable. mais on laisse tout le temps soo nee ñu ne non xale bi waru ko xam non xale bi dès à présent war na xam yu garaaw yu métti nga ko koy xamal muy màgg ak moom mais moo gën ñuy bàyyi ba màgg nga bëgg ko expliquer booy expliquer lañ leen ko te ba ñuy def tirage devant eux donc là je dis que problème bi du xale yi mais problème yi c'est dehors les grandes personnes et la plupart du temps on dit xale yi ñooy déedéet du xale day copier. léegi lu muy copier il faut que ñun ay éducateurs lañ ay moniteurs de collectivité éducative lañ et on n'est pas là pour jouer
c'est que il faut nit ñi di xam loolu gis ngeen ma sànq may tëgg fële mais ñu si bëri bu ma rombee ma ne leen man prof EPS là ça pose problème dañu naan kii on n'est pas des amuseurs d'enfants lu gars yi di xamul amuseurs d'enfants parce que des fois nga romb ci mbir ñu xoolal mag ñu ñàkk fayda yi et pourtant on le fait on ne paye pas mais on le fait parce que dañu bugg xale yu amul chance dem colonie mais ñu may leen chance ñu dund vie colonie fii pas colonie et je lance un appel à la mairie war nañ mën a organiser colonie pour la Médina pourquoi pas benn kii brèche wala di jox la rek et là c'est possible suñ ko préparer non c'est possible pour les enfants de la Médina parce que loolu colonie day yee xale waa man sa doom ba mu ñëw fii di ñibbi ngay xam njëriñam parce que ñun suñ fi nekkee dinañ wëy dinañ fecc dinañ mais yooyu yëpp c'est dans le cadre du travail parce que pour l'instant dañ nekk ci benn thème bi c'est on parle des réseaux sociaux les dangers des réseaux sociaux à travers les jeunes parce que booy dañuy nekk seen téléphone il faut ñu wax leen les dangers am na lu baax nag mais am na lu bon moo ëpp lu ci bon moo ëpp et là il faut que tamit ñu commencer di leen andi nànk-nànk te erreur bi yëpp ñun parents yi la parce que ñun ñooy jënd téléphone bi ñooy jox booy bi pour mu noppal ñu mais jéemoo xam lu booy bi di seetaan et là il faut que ñuy xam lu booy bi di seetaan pour que ñu mën a il faut qu'on les suit de près les enfants. maanaam boo duggee ci biir internet boo cliquer dañ lay jox page yu bëri am na yoo xam ne yu bon la am na yoo xam ne yu baax la ñu ne da ngay xool loo xam ne nii dafa utile ci yow dafa baax si yow ak nga xam ne ni yow sa bopp yow mi ko utiliser aussi nga responsable ci loolu quoi. léegi nag ñun bu ñu ñëwee dañuy jël xam nga xale ay fo domaine ni xale la ñuy xool xale day fo xale day waxtaan xale day def ay activités manuelles yoo xam ne daf vraiment day théâtre ak yooyu li mu gën a bëgg foofu lañ koy jaarale. dañu jaarale slogan ne leen ne lii bu ko def lii baaxul lii def ko même nii nga gis ni ci ak yi yow da ngeen fekk ñuy def olympiade ci biir olympiade yi sax dugal nañ si ay slogan yoo xam ne ni day wax ne nga moytu danger numérique da la ne ay cybercriminalité ngi si ay yoo xam ne nii vraiment baaxul si xale daal bokk na si quoi léegi loolu yëpp dañ ko paare wax leen ne xale yi lii da ngeen koy moytu mais lii mën ngeen koy jël ci TikTok ak ci ay Instagram yi boo seetloo seen biir sax am nañu ay groupe yoo xam ne ñu ngi tudd TikTok ñii tudd Instagram ñii tudd WhatsApp ñii tudd Facebook et consort léegi nag ci domaine yooyu yëpp nga gis noonu li nga xam ne nii baax na ñu ne lii baax na la ngay jël lii baaxul bu ko def am moment yoo xam ne ni aussi da nga koy utiliser ak moment yoo xam ne waroo ko utiliser. mais loolu est-ce que parents yi dinañ leen ci jàppale parce que lii comme fii temps bi ñu fi nekk du bëri après bu ñu demoon dañuy delluwaat seen i kër est-ce que tamit parents yi jéem ngeen waxtaan ak ñoom ci loolu wala. très bien loolu la sànq loolu laa doon ma ne ñoom comme ay porteurs de voix lañ ñoom mën nañu dem seen kër wax ak seen i parents mais n'empêche que ñun aussi quoi les moniteurs aussi donc moment bi nga xam ne nii parents yi ak yooyu yëpp dañu ak ñoom ñëpp xale yi dañuy dajaloo dañuy accès suñu discours ci loolu pour ñu jàppale ñu boo seetloo sax ci ouverture bi xam nga ndax yaa ngi fa woon. voilà très bien ouverture bi on en a parlé wax nañ si xale yi wax nañ leen kii gisoon nañ ñu xam déjà dañu commencé ci loo xam ne ni prétexte la ay parents yu doon jël ay images tak ñu ne leen nag attention yéen a ngi jël ay images mais xale yi images yi dañ ko protéger parce que mun nañ la porter plainte ci image yi xale yi ngay jël nga dugal ko ci Facebook te loolu bëri na dañuy jël ay image yu xale dugal ko ci biir réseaux sociaux muy reetaan loo nga foog ne yow kii na mais mun nañu si porter plainte waaw xale bi bu la porter plainte da ngay dugg parce que waru utiliser l'image est protégée image yu xale dafa protégée et puis yow da ngay dugg sax ci biir benn réseaux sociaux comme Facebook wala YouTube mais yow doo am jot a lire sax problème mais ñoom dañ la koy wax sa image mun nañ ko utiliser à n'importe quelle fin mais yow sa yàkkamti mun nga cliquer rek j'accepte. Médina am na si wàllu bu rëy parce que tey jii privilège la rek ak honneur la ñu ne les Jeux olympiques de la jeunesse 2026 Médina am si wàllu bu rëy yenn phase jeunes fii lañ koy joué incha allah si stade Iba Mar Diop maire bi investir na si monsieur le maire investir na si ñu ngi def benn campagne de communication sur ça donc dinañu mën a permettre aussi ñu am ay infrastructures sportives yu bees te ñu siy xaar Médina bu baax a baax te à chaque fois que aujourd'hui le maire am occasion dina si wax dina si communiquer incité Médina yi ñu xaar ko bu baax a baax parce que bu ñëwee dina jaayaat la destination de la Médina dina wanewaat xar kanamu Médina parce que n'oublions pas que ne Médina quartier boo xamante ne fête na ses centenaires la Médina date de 1914 donc aujourd'hui fête na ses centenaires donc Médina nekk na gox boo xamante ne boo xoolee moo jur yeneen commune yëpp te munoo wax Dakar
tudd comité de l'eau si Médina donc JOJ ñu permettre aussi ñu gën a vendre la destination de la Médina parce que le maire mi ngi siy liggéey chaque fois mi ngi wane une très bonne image de la commune wax xarkan donc JOJ bu ñëwee dimbali ñu moderniser suñu infrastructure sportive bi dina mën a permettre que Médina tey jii sur le plan mondial et international ñi gën a xam la commune de la Médina.